jërëjëf sëñ Hamidou jërëjëf sëñ Maodo. waaw li xew mooy ndigal. ndigal moo xew. ki war a digle moo digle. digle li mu war a digal digal ñi mu war a digal. kon defe naa ñin digal. ñoom ñoo war a jëfe ñoom it liñ leen digal. ak nin leen ko digale. mu Cheikh Mamadul Muntaxa al Khalifa. jàmbaari Serigne Touba ji nga xam ne. wax naa ko keroog benn jàkkaarloo ca ziar ba ma ne ko. ku sañoon ku ne ngay kilifam ndax ndamul lislaam nga. ñëpp lay puukare woo ñëpp lay sagoo. ngay defarkat boo xam ne bu yàgg la woon. ba lépp ñëw fi yow tey. faw yàlla fa yàlla ñu la topp ci loo bëgg ñu defal la ko. moo joxe ndigalul bis boo xam ne day doon la 11 août di àllarba bisub lan jàng xasiida ñu tudde ko surne xasaayit mu joxe ndigali ci Touba wax ne nañ ko yendoo. sëñ Gana di nga ma baale ndax murid yi ku ci xëy faaw di nga barkeeloo génn xasida maanaam daan nañ ko jàng waaye tey dafa mel ne am na ak coppite gu ci am loolu laa bëgg aussi nga dugal bi ci tuuti. waaw loolu xam nga murid moom buñ koy wax xasida tax murid bu nekk am nga ca fas wooy war di nab nabee di wootey bi ci defe naa bi ci xaside yi ci àdduna bi kenn xamul nu mu toll waaye tey damaa wax ne jëmmi ki war a woote moo woote mu Cheikh Mahamadul Muntaxa santaane bis boo xam ne bisub xasida lay doon ngir nu yendoo koo jàng delluwaat ca boroom loola it lan lay tegtale mooy jëmmi xaside yi taxawaay bi mu am ak jëmmi xaside yi lim mën a def ak li taxoon sëriñ bi talif ko doonu loolu loo xam ne rek noonu nag mën nañoo bañ a gën a woon a yegg ci xam dëgg maanaam la mu doon di ko doxee ci ak xër di ko doxee ci xam ne ci programme mu murit moom xasida da caa bokk mook siyaay jeeg joxe addiye ak daanoog jooy daa bokk ci programme mu murit waaye nag jëmmi Serigne Touba ci boppam nag joxe ndigalul bis boo xam ne des koy defee loola moo lay indi la taxawaay xam yow li nga yoroon kon lu mu doon li nga yor lan la ndax Serigne Touba moo waxal boppam ne jëmmi njariñ yi ci réew yépp xasida yi dana ma ko ñoddil sama mbind mii dana ma ñoddil njariñ yi ci réew yépp te du am benn lor nag kon koo xam ne sa mbind day ñoddi loola maqaamay góor yàlla yi nga xam ne ku ma sa ñëw di bëgg a doon góor yàlla sa yitte at yu bari ngay def ngir mën a yegg mu waxal boppam ne jëmmi maqaama yooyu xaside yi moom a xëccal maqaamay góor yàlla yi jasabalil xot maqaamaat rijal wali tawa sayra rijal yi wal majaal waay kon loolu day am lu muy tegtale mooy wane ne jëmmi maqaamay góor yàlla yooya te jege seen borom ndax góor yàlla moom duy su ko doone ci lu dul melaw topp yàlla ndax ba muy wax minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhim fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir kon lay tax nga am kañ woowee bakk woowee njariñ jëf ya nga war a jëfe ba man koo doon ba am bakk woowa lompañu doomu aadama ak sàgganteem ak ya koy gàllankoor bari na mu ne maqaamay góor yàlla yooyee nag ca doxiin wu sori wa xasidaa ma ko xëccal ba mu di taxañ boo tax bi ñu sëñ bi joxañ gis nga lam ñu joxañ ca fam ñu ko joxañ jëmeñu ko waaye bokk na ca loola it li mu nu woo mooy xam nga jëmmi xasida ginnaaw bi ko sëñ bi tànn di ko tegtale am na ca yooyu xay su xure at la wax am sa yooyu xay su kutibat am ca yooyu xay su nudirat am yu boole ñett yooyu yëpp nag ay su xure at aw kutibat aw nudirat nga xam ne fees ko jànge lees cay wut dees ko cay am fees ko binde dees ko fay am fees ko xoole te jàngoo ko sax loola dina ko am mu di loo xam ne dafay njariñ lu mu yàmboo ci lépp ndax xasida jaamu yàlla la sëñ Muntaxa jaamu yàlla la woote ndax Sëriñ Tuubaa mu ne kitaabati saarat ladallaahi l ahad mislu ibadaati wa dabba man jahad kon jëmmi xasida jaamu yàlla la lim nu woo it mooy jàng alxuraan istixfaar duaa salaatu lépp a nga ca ndax kitaabati dikrun wa shukurun wa sadaat allahu arshada xilaami wal midaad loo cay def lépp cant la ak jëf ya ak melokaan ya ak doxin ya
te jëmmi am daax yi nga xam ne moom la def muy tawalif yi mu tarif lu waay di wut te bëgg koo am da caa nekk bu ne ab jaam day soxoo tuub ñaata ci ay junni la sëñ Tuubaa taalif ci xaside yu jàngale tuub bu dee da ngay bëgg a def tawasul jëm ci yàlla sa borom damay wax ne Serigne Touba ni mu la koy defalee jàppandal gi mooy nga ñëw ne damaa bëgg cere ñu ne la demal ab toola nga ne dogal la demal nga ruuj nga tàmbalee ruuj faru di xaar yàlla taw ngay bay di wollet di toppatoo ba góob jaag def say yëpp door a bojj wuti ku la toggal wut cere sëñ bi nag bëgg koo gàttal ci booy jëm ci yàlla mu ne moom wajaxal tawassuli li man yadxu bihi saadata daareni wax fi lii bii wali yi jut wali la si daani nas bi am ni wa ridwaan ya nga bëgg a wuti muy texe gaa ngërëmul yàlla yëpp sëñ bi ne defar naa ko ba mu yegg ba mu daje mooy def ko ci sama tawassul yi nga xam ne bu dee ñaan yàlla ñaan na yàlla ba mu nangu boo ca jaaree mu gën a gaaw te defe naa ku xam li ci autorisation ka jiitam réew du ko bind waaye ka ca am baat ku mu ko tafal ci saw këyit fu mu la ko tafal foo bëgg a jàll te bokk ca nguur gaa ko waral ay garaatama ko may te man sañ la ko takkal kon ku ko foo ko ma nekk féetal yàlla taxul nuy wax bu dee ci cant la waxtu wu nekk la muy bind di ko jëmee ci sant am daax yoo xam ne xamuñu toll te cant jaamu yàlla la alxuraan tudd na ko ñaan jaamu yàlla la alxuraan tudd na ko tuub sant jaamu yàlla la alxuraan tudd na ko lu ca nekk nag te doomu aadama waroon koo ber benn bu ci nekk mu liw sëla mu muy jaar ba yegg sëñ bi dajale lépp muy xasaayid nga xam ne bu bis boobaa buñ dajee bay jàng la ñuy boole mooy ñu ngay boole tuub ñaan tawasul sant toroxlu jubluwu leen yàlla lépp dajale waat nañ ko di ko def Cheikh Mouhamadoul Mountakha joon ca ndigal lool la ca gën a doy waar nag mooy gën ngaa jegee fañ koy defee ndax benn dëkk bi ci boppam dafa am lu muy porté ca loola daa am ci bokkam yu baax yi Serigne Cheikh Corom Serigne Mor Anta Sali dana sëñ Touba de dëkkam boobee de Touba saa yoo ne fa tegg sa tànk mucc ci nëx-nëx yi àdduna ak nëx-nëx yi àlaxira huwa allasi man ataa yawman li maskanihi xayral masakini Touba min dadin xaraja kon léegi dëkk bi am na lu mu porté ci loola ci ñëw gi nga ñëw ci dëkk bi muy ndigal loolu la sëriñ bi jox Cheikh Mouhamadoul Mountakha it te xam nga sëñ Boussra da ko wax léegi ne sëñ Touba mooy bu jafee ma gën koo door a dégg bu baax ci ni ko sëñ bi waxale boppam bañ misaalee ne tubaab yi dañ koo jàpp dañ ne prisonnier tubaab yi la waxuma lam tontu ci asiiru ne dañ maa jàppeekoon jàpp waaye daa leeral nit ñi ne leen ki gën a réer ci àdduna mooy ki ma jàppeekoon jàpp may ki yombal lu jafe man maay ki yombal lu jafe dal la lesi xad zanna nii asira xayru lesi yu yassirul asira kon mooy bu jafe ki réer mooy ki ma jàppeekoon jàpp man maay ki yombal lu jafe yaakaar jën ko yaakaar ba tax ñu war a daje cam péncam di ñaan ci suñu borom moo assuré loola ndax moo ne yaakaar yi ki ma bëgg du tas lam yaakaar lu wér la ndax man la may yaakaar faa ko yaakaare lu wér la kon fa sama yaakaar tasewut loo leen yaakaar ci man du tas raja oman yuhibbuni muhaqqa inda lasi lii amali yuhaq kon moom xam na fa mu jëm xam fa mu nu jëme loola mooy melokaan wa mu doxee ngir sëriñ bi mënuñu caa dimbali mu mel ni ab murid nag lu muy def ci da ko def ci tànnu boppam baax na lu muy def ci da ca roy baax na waaye defe naa la def di gën baax ndigal a ci gën ñu def loolu ndax lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fop njariñ jox ko te toppul ndigalam boo bëggatee ci sa sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam te Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàgg naa junj na xaside yi rek yàgg na ko junj kon tey bu demee ba mu wooteel ko boppam santaane ko kon am na sas wu mu gën a dolliwaat am na yaakaar ju mu gën a ubbi am na yoon wu mu gën a leeralaat mooy wane Serigne Touba ni mu bindee sëñ Touba ni mu jàngalee sëñ Touba ni mu doxale li sëñ Moussa Ka di wax nga xam ne tey boo ko doon wax day leeral mbindi Serigne Touba rek sëñ Moussa Ka dane ne fi di werante jëru ko ndax arab duutu way ngir moom te luumal na koy ajam béréb xërnu jébbal nañ Serigne Bamba moom Touba kenn duutu kalkal yi ngir jéem a way ndax mën ngaa way ñu ne aka neexi baat aka dégg arawut aka nangam waaye mbind moo xam ne saa yoo ne sëpp sa xelima ci daaja ba wistan tàmbalee bind aras di jaayu malaaka yi di sabba rasulullahi di ree léegi sëñ Tuubaa reeloo rasulullahi wala yàllaay reeloo rasulullahi ndake kon ci xaside yi la yàlla di reetaan loo rasulullahi addaxaka la wax addaxaka rabbi rasulullah bi xatti muxsi ilallah loola kon bu doon te genn lañ cay jàng
waaye la ci gën a yéeme ca muxaddamatul am daax lanu leerale mbir nee na ko yow rasulullahi dana la bégal sama mbind mi ma jël jëmee ko ci yow ak fu ñu ko mën a jànge doon ko ne sori na madinatul munawwara yi fu ñu ko jàngee nga bég nga xam ne yàlla ko cay bégal yàlla da koy reetaan loo ci mbind mi yàlla di ko bégalaat ci mbind mi yubashiruka al baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardal madinati sànni gi te Serigne Touba moo wax ne xaside googu du muqaddamatul am daa jàng na ko ci Gabon ci diggante ñaari îles yoo xam ne toll na ni da Ndar ak Dakar waaye ne ba mu koy jàng ba eggal boppam ci yubashiruka al baaqi nee na laa dégg nuy jàng xaside gi ci rawdatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon loola mbind la yoo xam ne bu nu ci sëñ ba soññee mooy def nu bëgg a dimbale waat te kat da ngay dégg bu ne sëñ Touba mooy solution day bari ñum jaaxal sëñ Touba mooy nangam waaye ndekete yoo ngir ñu dégg ahadis yi lan lay melaw yonent bi moo ne adduwaa silaaxul mu'min waaye ndeke gànnaay gi jullit mën a yor ngir mën a mucc ci lu mu ragal ak lu mu bëgg ndeke ñaan la ba ñëpp jaaxlee ku am xalaat ñëpp a yem ak yëkkati say loxo amatuma pexe ka war a wax ka war a jàngale woon ginnaaw jéem nga mënoo dox nga xamoo baal ma jëf lan la jëflu mooy na ñi jàng xasaay yi di Serigne Touba te Serigne Touba ci boppam lépp lu mas a bëgg ci digganteem ak boroomam ci xasidaam yi la ko amee lépp lu mas a liggéey ci boroomam xasidaam yi la ko amee nga xam ne waxtu wu ne lil muntaqa uktub maa yasurruhu bila nihayatin wa xidmati taqabbala waxtu wu ne lu koy bégal ak nungu bind moom njàng moomu sëriñ bi santaane nag kon murit bu nekk daa war a xam ne ndigal la ka mën a jàng war na la ka mën a ñëw te mën a lali basang war na la waaye cay ka am mbuusug ndoxam woote ca war na ko ka mën a togg kafeem ngir joxe mën na ko ngir lan la Cheikh Mamadou ndax ñii ñooy demaale ñii ndax ñiy jàng mënuñu organiser kon ñi leen di organiser ñee leen di jàngal ñii di leen organiser waaye ginnaaw da caa boole ndigalul fees samp kuy kuréel nag nees fa def waañ kon wane na ne ñii jàng nañ leen di berndeel ñii berndeel ñiy jàng di leen yóbbaale yoolu berne ñiy berne di ko yóbbaaleel ñay jàng sëriñ bi lépp di yu ñu daje loolu la ñu sant dëgg la macha allah waaw jërëjëf sëñ Gana xanaa bu fekkee amaat nga question boo ko bëgg posé rek waaw man amoon naa benn benn relance xanaa fi mu daanee nii sax lu am solo la muy que ni sëriñ bi dafa woote njàngum xasaayit muy durus muy rajas ba ci zikrullah ci programme bi la bokk yaakaar naa lu ci baree bari ca kanam dana leer ci biir yëf yi waaye sëñ Gana fi nga daanee léegi am na ñooñ nag liggéey bi ni ko sëñ Youssou waxee démb dafa yaatu ku mën a am baas andil ku mën a am ay toogu andil ku mën a am luñ xewlu ndax bi sëñ bi waxee loolu da caa joxañ ay waañ te ku ne xam ne bernde ci la bokk waaye fi nga daaneelee ni sëñ Touba mooy ni ko sëñ Bousra waxee bu jafee la ko sëñ Ibrahima Diop almasar waxoon ne ko bu gaa ñi tiitee sax yaay seen rawukaay akrim bihi min imamin muhtadin alimin mal jalan ibadi wa man jaahum min al fitani léegi sëñ Gana tey rawukaay gi sëñ Touba daf ne am daahuhu xaada lana salaaha wal amna wa tawfiqa wal falaaha tey bu ko sëñ Muntaxa wootee contexte bi nan lañ ko war a déggee waaw xam nga sëriñ bi nee naa la léegi léppam ci biir am daa xam yi la ko amee Cheikh Ibrahima Diop moom wax da ko junj wax ne képp kuy sàkk ak jub yoon wa ngay jaar ngir jub mooy sëñ Touba yoon wa ngay jaar waaw képp kuy sàkku ak tab géej gëdul jeex mooy sëñ Touba daal na mooy koo xam ne nag boo ko bëggee xam mooy gaynde guy ba ngéer muy Serigne Touba yàlla ma aare moo ko aar mu ne kon bul jéem a wut koo koy gam-gam leel noo war a def sàkkul ci moom ngërëmul yàlla kon lañ cay déggee mooy noonu mu dee ne ab muccukaay doon ab rawwaay ci képp ku daw jëm si ci moom moo ko njëkk a waxal boppam faasa muridun qaadahu llahu ila taalluqin bi wa yaxza bi lillah murid bi yàlla womat ba indi ko ci man am na muur mu rëy xam nga bëgg li muy neex bëgg loo xam bëgg loo am wut ko fa mu nekk nga ab ko fa ko tax Cheikh Mamadou Fadal mu baax ma dafa ma sama xëy si sëñ Tuubaa ne ko dong nga yéem a yónni ci ak cant murid yëpp ngi lay gërëm di la sant ngir yow mënoon ngaa ñëw ba dem ñu door a ñëw mënoon ngaa ñëw ba noppi ñu bañ a nangu mënoon nañoo ñëw it fekk nga ñëw ba dem waaw sëñ bi nag waaye cant gi lépp am na lu ko dàq mooy man ngaa bëgg nit waaye la ca dàq mooy mu xam fa mu jëm xam fa mu leen jëme
man nag Mouhamadul Fadal neel dongo yi damaa xam fi ma jëm ba nopp xam fi ma leen jëme moo tax benn responsabilité bu muy daw amut xanaa luñ ko waxal waaye lu mu waxal boppam lu nekk na mu ko war a waxee noonu la koy waxee ci melo tagg yi mu tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ci la sëñ bi wax ne nañ ciy ñëw ba mu nekkee ca àll ba di wéet kenn du ne jeeseem ja kenn du ne nangamam ya nee na laa doon faja laa bëgg a nekkoon ca ñoom mooy sama ndey joor bi rek di sama xalima yi nga xam ne jeesi jun bocc boobu moo ko rawoon waaye nag falaax yi rajawtul yawma min xaalixil wara bi jaahi lladi am daaxuhu xat-xada sayfi nga xam ne sama texe yëpp maa ngi ko yaakaare ci daraje yi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne tagg yi ma ko tagg mooy sama jeesi yi bu dul jeesi yi xare yi jeesi yitte ju taxaw ju ne mën ko dog ndax ginnaaw suñu Musaa Ka ne balaa la fa xew ci pays arsh ci baat ñi di soog daam te mooy jeesi yi boromam kon mën naa bañ a doon jeesi jële waaye jeesi yi dog lépp lu ñu war a dog la bu xare jotee mu mën a xare bu dog jotee mu mën a dog loola nee na maa ngi ko yaakaare ci am daax yi ma taggee rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tagg yooyu mu ko doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne lala dal ci alquran ci qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni la dallahi sa sidqi ci qiraatuha googe la ko amee defe naa bindkat boobu waxoon na ne kon bu dee xaside yi moom it xam lu muy jur qiraatuha majjun wa nuurun wa rifatun wa jalbu mun a daarey ni naama zawaidu kon ndeke tedd nga la ca jàng ko leer la bijji aw yiw la mooy yóbbal bi gën nit ki mën koo yóbbaloo waaye ndeke te kat la loola di bari ak la muy jëf seytaane mi dàq yàq am daax yii mu tagg mooy dàq seytaane zintu makatiba taduuru abada mubkiyatan man rabbahu lam yaabuda haraba min shi'ri iblisul marid wa bi qasaidi yahtadil murid wa bi qasaidi haraba min shi'ri iblisul marid moo tax Sëriñ Saaliw daana wax ne buñ koy yëkkati ñu koy yëkkati fa kàddug ñu koy yëkkati toll iblis du fa agsi moo tax iblis ciw xel la dëkk ndax fu ne ña ngi fay tantal sëriñ beeg rajo yu jol moom kon sintu makaadi bi taduru abada mubkiyatan man rabbahu lam yaabuda saytaane daw na sori min shi'ri ci sama tagg yi wa bi qasaidi ci sama qasaidi yi yahtadil murid ca la murid bay jube ca la murid bay gindikoo ca la murid bay jaare dëgg la kon loolu dañuy won ne li waaye di wut lépp bëgg koo am da caa daje loolu nag yitte la laaj doon rek sëñ bi woote na bi sub xasida nga ne xëyee naa dëkk sàngam wala gonte naa béréb sàngam wala yeewoo naa Tuuba dem jumaa ja au lieu ko nga jëfe nit ñi fas yéene koo seetaan jàpp ne fu ne war nga faa sinep baa nga foto fa di wut koo lëngool ak sëñ diw ñëw na daa jàng si woon naa foto ak moom souvenir la sëñ bi wóotewul loolu waxut nañ daje ci jumaa ja ngir foto wante ak lëngantee que wut loo filmé am na ñu ko war foo toog dana la fekk ndax lii ay yitte lañ ko def bu dee loo bëgg a seetaan la rek am na sëñ bi ñu waajal kuréel yoo xam ne yow loo bëgg a seet boo toogee ci sa téléphone boobee da nga toog ba yàgg na dégg tong joo xam ne lam lay wër mooy la xew fa Tuubaa ñëw na kon yow woowuñu la ngir nga ñëw di wër koo photo ak koo sinep lan nga la wooyee mooy mën a la jàng mënoo jàng del jubbante daal di muridi tey laltaa yi joxe tey wane doxinu teggin ak teey du loo xam ne dañuy daw di wëri jumaa ka riire ko yuuxoo ko jërëjëf Serigne Touba sëñ bi jàng la woon lu ca waay def sa xalaatu bopp waaye bokkut ak li mu wax na xasida yi jolli ca kaw ñay durus di durus ñay bernde heure lu woo kenn di wëri jumaa di yuuxoo Serigne Touba moom fii loolu waxul jàng lu la wax kon lim la sant da nga koy leneen loo def say fi bopp waaye lii la dig dëgg la